salaamaaleykum wa rahmatulah bokk soo bëggee tëj sa paramétrage bi nga xamante ne nii photo bu ñëw du téléchargé vidéo bu ñëw du téléchargé audio bu ñëw du téléchargé nii ngay def da ngay ñëw nga bës 3 points yi ngay seen nga bës ko nii soo ko bësee yaa ngi gis paramétrage bi noonu nga bës paramétrage bi boo bësee paramétrage bi yaa ngi gis nii utiliser des données mobiles nga bës utiliser données mobiles yi yaa ngi gis nga def utiliser données mobile bi nii bi ci kaw encore nga bës ko nii soo bësee gis nga yëpp dañ koy coché léegi da nga koy décoché par benn bi dindi document dindi vidéo nga daal di ok nga wàccaat ci deuxième bi connexion wifi bi moom it dañ ko kii coché nga dindi photo audio vidéo document bu ko defee bu la envoyé tant que téléchargé woo ko du ñëw direct sa mémoire nga dindi troisième bi nga décoché nii dindi moom it dindi ok ko léegi jeex na tant que envoyé wu bu la envoyé benn vidéo wala benn audio tant que téléchargé woo ko boobu du ñëw day ñëw rek directement day daal di nekk benn vidéo boo xam ne tant que téléchargé woo ko rek moom du daal di ñëw daal incha allah kon ñu bàyyi ko xel gis nga bu ñëwee nii lay def gis nga audio yi nii mu def nii lay def boo ko téléchargé rek ci lay daal di ñëw tant que téléchargé woo ko du ñëw daal.